أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم bokki bàyyi xel seen jotaay Al Bidaaya asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñaan sa borom mboolem jàmm si nañu benn yoon seen jotaay Al Bidaaya ki leen ko amal seen mbokkum taalibe seen ak dong Daawuda Jaañ ci jàngale Misbah Salik di ko amal alxames su nekk ak àjjuma ju nekk tey jii di alxames tombe suñu jotaayu juróom fukk ak juróom ñaar mu nekkoon ci buntu baabu sunna nu ma kadi muy buntu yi ngay leerale sunna yi ñu feddali lool doo ngi ci ñetteelu sunna bi kemtalaay ni ko boroom téere bi indee te mooy salaatul kusuuf bi fi mujj a bàyyi ko salaatul kusuuf nag mooy julli muurug jant nag su waxee mooy leer gi lépp a dem ñu ko tuddee ci arab kusuuful kulli wala leer gi leen a dem ñu koy tuddee al kusuuful juz'i ñu ngi noonu lu ca mën a xew nag ci yaar yooyu nag maanaam lu ca mën a xew sopp nañ ñu julli ñaari rakka ci leeral ci fàttali ñoo ngi jëloon suñu jotaay bu mujj bi ci wàllu julli ayit lan doon wax mooy julli ayit yooyu nekkoon ñaareelu sunna ci sunna makkada yi ginnaaw safa ak witar ga su ko defee kon tey jii mooy nekk suñu ñetteelu jotaay ci ñetteelu sunnas makkada suñu jotaay nag mooy tombeek suñu juróom fukkeelu jotaay ak juróom ñaar yéegul mbokk yi nag ci xaw ngee géej su ko defee li ko waraloon nag mooy màggal ngee doxoon ci diggante bi wacca yeeg yooyu ñu ñaanal alxalifa suñu borom doole taaw yaw fanam te dolli ko wér yal yàlla ko delloo ko moom te yokk ko wér nu yàgg ko te at yu bare bari te lépp mànd kook taalibe yi ak Cheikh Khadim ñi ngi ziar bu baax a baax tey ñaanal ñëpp jàmm lépp luñ fa ñaan yàlla ko yàlla nangu te fulal ni ko mbas mi nga xam moo ne ci réew mi itam yàlla yàlla jëlee ko fi su ko defee ñu waaj dox uti wàccaayu gàmm ñu ko Serigne Sall waxe woon rek ci gàmm bisu gàmm day ëpp naa yamale ak bis yi ko jiitu wala bis boo ko féete kanam dara jarul yamale leen nga day ñu dox utali gàmm yal na yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm su dañu fàttali mbokk ni kon ñu ngi ci baabul maanaam ci bunt bi nga xam mooy jàngale julli kusuuf loolu nag ñaari rakkaa la ci ngiiru imam Malik rahimahullah moo tax mu naa la sumal kusuufu topp julli muurug jant rakaataani ñaari rakkaa la indana fi nun waaye nag ñaari rakkaa yooyu nag bokkul ak ni ñuy jullee yeneen julli naafila yi ndax moom kat ñaari rakkaa la yoo xam ne rakkaa bu ci nekk am na ñaari rukoo am ñaari taxawaay loolu mat naa jàpp loolu lay junj mën naa la zid dollil kulla rakkaa ci bépp rakkaa kulla rakkaa nag mooy fii kulla rakkaa rek dolli ca xiyaamal ak taxawaay wat xëy naa akub lunk ak rukoo kon melokaan wi ñu ko war a defee daal boo bëggee xam ne julli gii ni ñu koy jullee dama lay jiitalal ak leeral suñu paree doon ñëw ci bayit yi léegi sa ilimaan su kàbbaree jàppal maa ngi la koy leeral na nga jàng Fatiha teg ca baqara nag wax nañ dañ koo sopp waaye nag loolu lañ miin nag baqara lañ miin ngi noonu kàbbar na jàng na Fatiha jeex na teg na ca baqara ba mu jeex takk muru ko sur ko itam dafa yàgg de dafay sax de kenn li mu taxawoon doon jàng baqara daa di siggi mu siggee du dem su jooti de day taxaw bu siggee na tàmbali suuratul Ali Imran song ko ba mu jeex mu rukkoo waat day del rukkoo waat de kon gis nga ni benn rakkaa bi am na ñaari rukkoo ba yàggaat lool kenn taxawoon doon jàng Ali Imran su paree dem su jooti kon jàppal ni benn rakka ngoog mu siggiwaat bismillah Fatiha su faree ci Fatiha teg ca nisaa yi ba mu jeex mu rukkoo dafay sax de rukkoo ba dafay sax yàgg ko comme ni mu taxawoon doon jàng sóoratul nisaa bu siggee bul yaakaar ne si joyti de day taxaw sóoratul Maa'ida lay song ba mu jeex tàkk nu muy def day rukkoo yi de rukkoo ba yàggaat lool kem ni mu taxawoon doon jàng Maa'ida def si joyti ñii lañu koy jullee loolu tax mu naa la muy junj naa la zid dollil ku la rakkatin bépp rakka xiyaaman loolu ci ab taxawaay wan xinaa doole ci ak lunk mooy ak rukkoo rek mooy ak rukkoo mu gën koo leeral ne la yaqumu day taxaw moom ilimaan bil baqara
maanaam noonu la sax bil baqara suuratul baqara lay jàng wayax nii mu lunk mooy mu rukoo xadra lu tolloog suuratul baqara loolu mooy taxawaay bi nga xam mooy taxawaay bu njëkk ba wasaani bu ñaareel taxawaay bil imraani ne jàng surtout ali imran yarka anal ko naawa lu tolloog noonu tolloog ma la waxoon noonu lu toll ni diir boobu kon am nga benn rakaat sujjóot yi nag nooy def mu la wa atil guddalal sa jëtay ñaari sujjóot yi kar rukon yi kenn ni nga rukon yi dëgg nag julli gi yombul de nga ñëw ci ñaar rakaat bi mu ne wa rakaatul uxra mu ni ñaareelu rakaat bi ala zil manhari ci yoon ci kemtalaay yoon wii ñu la jaarale woon ci yaakaar bu njëkk ba ci nga koy defee ala zil manhari mu gën laa yokk leeral ñi nga defoon ci yoonu wu njëkk yi yoon wi nga jaaroon ci rakaat bu njëkk bi noonu ngay jaar fii la koy gën a leeralaati sax mooy su ko defee mooy xam fàccee la ne la rakkaam ñaareel foofu fi qiyaamiha fi qiyaamayha ñaari rakkaam yi ndam jeejaan andi saa nisa daal di rukkoo siggi soo nga maay da doo ko rukkooxaat moom laa leeroon ci moo koy tënk waaye nag nee na alhamdu mooy fatiha zaayida aji doll fii kulli rukkooin ci rukkoo bu ci nekk kon jàppal ne rukkoo bu ci nekk soo rukkooyee ba sikit da ngay daal di liwaat fatiha kon fatiha gi dees na ko sàkk ci yow maanaam ci bépp taxawaay moo xam bu jëkk ba bu mujj wa ndax ñaar taxawaay lay am nag kon ko bu jëkk ba jàng yi ngay jàng yëpp daal na am fatiha tënk loolu gën a gàtt jàng yi ngay jàng yëpp na am fatiha rek ma nga ko borom téere bi teg ca ni wa rafu lil xiyaami wa jalwaati ka zaahiri salaati fil hayati mu ni julli gi yëkkatiku gi ngay yëkkatiku dem di taxawi ak toog gi ngay toog moo yeneen xeeti julli ñooyam loolu la moo tax ma la war a fa yëkkatiku gi ngay yëkkatil xiyaam yi ci taxawaay bi ngir taxawaay gën jëm ci taxawaay bi waja saati wala ngir jëm ci toogaay yi ngay toog loolu day fil xayaat yi ci wàllu melokaan ka zaahiri salaat yi moom boo doon julli ci yeneen julli ñoo ko nuróole kon li mu wuteeg yeneen julli mooy rukon ya ak taxawaay rek yi nga doon yoo leen wutee waaw kon nes ci dabe bu la sa ilimaan rawee moo tax ma la waxtu doroku dees na dabe rakaatun ab raka bi rukon ishani ci ñaari raw rukoo bi mislul awwali kem raka bu njëkk bi ak ñaari rukoo ba al mawdu'i ba ci bunu tër lan la bëgg a wax fii julli gii daal soo ñëwee sa ilimaan rawee la ci dara maanaam si maam faat na ci léegi kon nan la ñu xamee ne daf nga rakka kon mooy day fekke nga ñaareelu rukkoo ba ndax rakka bu ci nekk am na ñaar rukkoo moo xam rakka bu déedéet maanaam moo xam rakka bu njëkk ba rukkoo bu laa bëgg a wax moo xam rukkoo bu njëkk ba ndax rukkoo bu njëkk bi dañoo wax ni bi maanaam dañoo wax ne rukkoo bu njëkk mooy sunna bu ñaareel mooy farata moo tax ñu naan boo dawee bu ñaareel daf nga julli gi loolu la bëgg a wax waaw loolu la bëgg a leeral ñeneen ñi ni déedéet ñaar yëpp sax nag farata la nag ñaar yëpp farata la lu ci ñaaw nañu ko wax loolu la borom déere bi di junji naa la ci béyit boobu ma la wax naa wata dirako rakaatum burukon yi zani misla awolu mawdon yi kon ci leeral mooy su fekkente da ngaa ñëw sa ilimaan di julli mi ngi tàmbale baqara jeex na fekke woo ko kon loola raw na la mu rukon siggi di jàng ale imran fekk woo ko loola raw na la waaye nag bi mu sëggee nag dem di rukon ji ci nga ñëw yow doo nga dab sa ilimaan moom su boobaa dab nga julli gi yëpp moom dong la bëgg a leeral le ndax ar rukon saani ga dab nga ko loolu ñaar la rukon ba dab nga ko loolu dong leen bëgg a leeral la mi ngi noonu kon waaw borom téere ba ne waa waxtu kalay di waqran sirran la xutbatan fiha walakin zajra muy waxtu wuñ ko war a julli kalay di moom julli ay dayam julli ay di waxoon naa la ko ca jotaay yi la ñu weesu kañ lañ koy julli mooy bu naa fa dagane suñu demee ba jant bi fenk waaye yemuñu ca mu yëkkati ko lu tolloo ko xeej waxtoom jot na loolu waxtu kalay di ko moom itam waxtu woo la rek moo tax ma la xaral na nga ca jàng sirran ci ak yàlla ndax ci naafilay bëcc gi la bokk tawmul xutba moo tax ma ne laa xutbatun fiha ab xutba mu ci nga ne ko lu ci am walakin waaye nag zajran ak waareete jam ak waaraate moo ci am imam na waar nit ñi fàttali leen yàlla bu baax a baax ñu ragal yàlla delluwaat ci yàlla tooñaa ngi nu tooñoon ñu delloo
suñ ko jullee nag ci jàkka kenn du ko noddal kenn du ko li xamal mi ngoog nañu woote nag ni tey jii dees na julli al kusuf muy muuru jant mi ngi noonu borom téere bi nag moom lañ jeexale wa talzamul muqima wal musafira wa kulla si baadiyatin wa xaadira mooy ci ñim war moo tax ma la wa talzamul dana war al muqima moom julli gi koo xam ne dana war koo xam ne sax na ci dëkk bi tukkiwul wa musaafira wala sax ki nga xam ne day tukki war na ko wa kulla si baadiyatin ak képp koo xam ne ca bal àll ba la dëkk wa xaadir wala sax mu dëkk ci dëkk yi mag yi lu ca mën a xew daal moom buñ ko waree julli danga xam da ca julli ga loolee nag lu la war la ñenn ñi nii sunna la dañu ko sopp mi ngoog ñu settee ci nag koo xam ni tukkikat bi nga xam ni pare na moom pour tukki nga xam moom mi ngi ci yoon ni moom kooku moom kenn du ko wax ni moom da nga toog fekk julli gi bi maanaam to baa ngi taxaw wala li daama ji mu war a war daal bi ngi taxaw kon moom dinaa ko moom dafa nga wéy rek ci sa tukki boobee te bàyyi julli gi ñu teew man ko doxal bu dee nag ci dëkk bu mag bi la te mu am jàkk ci jàkk ji lañ koy jullee su fekkente ne nag kon bi maanaam ca àll bala rek kon nañ ko jullee benn ci kër ya mi ngo kon nag mbokk yi jeexal nañu ñetteelu sunna bii nag mbokk yi sunna bii nag du yombut de ndax waxoon naa la ko ca ba may door bunt bi ni la nawaafile yi da ci am nawaafil yoo xam ni bés bu set mën nga koo def am ci nawaafil yoo xam at ba at nga koy def mooy jotaay ba la ñu wees ci ayid yi loolu moom gis nga ni bi maanaam yaa ngi koy def ci at ba at am ci naafila yoo xam ni moom nit ki mën naa dund ba dundam jeex te du ko def julli gi ci la bokk nit ki mën naa dund bu fay faatu te du ko def ndax sore gu muy sore waaye tamit bokk na ci tamit ni julli gi jafe gi mu jafe xam naa su fekkonte ni nuy biral la day su fekkonte ni nuy biral la tamit bari kon jàpp naa ne xëccoo yi li ma noom doom ndax julli gi yombut de julli gi yombut su ko defee moom mi ngi noonu mooy julli muuru jant loolu nag mën naa sore waaye bu yàggu tuyee rek amoon na fi tax ko yàgg lool waaye mën naa am ay at doo ko gaaw a gisaat kon mi ngi noonu waaye daal bu amoon ñii lañu koy jullee su ko defee kon ñu jégalu borom xam-xam yëpp leen tuwal bu baax a baax incha allah su ëllëgee ñu ñëw ci jullik mbaaw muy jullik mbaaw naam in uridu ila al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh